salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم barke borom Touba yéen mbokk taalibe bi yi ngeen xamante ni yéen a baaxoo ànd ak seen groupe Khelcom communication tey jii ñoo ngi fii nga xamante ni mooy ci bureau bi fii Touba 28 nekk ci seen émission bu mag bii di waajal màggal 18 safar ci jataayu xasida tey nag xam ngeen ni ñu ngi invité sunu mbokk jànkat bu mag ñu koy wax Serigne Djily Abdou Khadir wa kaana xaqan di taalibeb Serigne Saliou di yëngu ci njàngum xasida macha allah am ci ak xarañ lool man ko lool macha allah tey jii nag mooy sunu gan di sunu invité ñëwoon fii ci sunu plateau ñu war a seq ak moom ay laaj ak i tontu mu bégal soppeem yi tamit ci xasida yi borom Tuubaa yi kon ñu ngi fii ci jotaay bi di leen ko bàyyiloo xel di wax ni yéen na ngeen topp jotaay bi comme ni ngeen ko daan toppee incha allah taala fas yéene nañ dara du leen ci raw incha allah fii ci groupe Khelcom communication GKG ñu ngeen ko bàyyi xel bu baax incha allah Serigne Djily Abdou Khadir ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la dalal jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. di wax alhamdulilahi rabbil alamin di la fay nuyoo sëñ Abdou Khadir Thiaw di nuyu waa daara ji itam di groupe communication Khelcom ñoo ngi leen di rafetlu seenub liggéey bu baax ñoo ngi leen waajal màggal gi ak nekk ci safar gi ak jotaayu jàngatu xasida yi jotaayu xasida yi di ko rafetlu bu baax itam di ci am mbégte mu yaatu di rafetlu sab liggéey itam sëñ Abdou Khadir ñoo ngi am mbégte mu yaatu itam di ñaan lépp lu ñu fi def rek yàlla nag saa borom gërëm jërëjëf jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadir ci nuyoo bu mat boobu te matale kon xam naa ne duñ guddal suñu kàddu waaye dañuy bàyyi rek nga daal di bëggal soppe yi ci xasida yi borom Touba yi foo ñuy génn ak ñun Serigne Abdou Khadir bismillah a'uuzu billahi min as-saytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kama xaatabahu man xaala inna allaha mahana ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wal xaada sikruhul amin likalkali wa jasadi ahbabtu rabbal alamin mahal amin wal amin wal xaada sikruhul amin likalkali wa jasadi ناجيت ذا العرش العظيم بالحب مهدور نسيم ولي كان بالعظيم وزانني عن وسدي نهى بتوحيد العد قلبي يا رب المنتهى ولم يكن دل أحد في سفري وبلدي إلي غاد في سفر خلي ويبي بسفر مستغنيا هني نفر بجندي في الخلد لم ينهني مبارس وفيد ربي بارس إبليس لا يبارس جند العزيز الأحد لم ينهني من اخترت أو من لقلبه مرد ولي يقود في الخرد ربي يما لم يجفدي الله كان لي بما يبقي سلالا سبما خادا ولي خوتا بما خاد وخير رخدي هدية له المعين زاخد لخير يا لعين واليوم بي له اليهين من ساؤه وفي خدي مدى لي الله البصر بجاه سيد البصر ولي يمنع النظر لمن هما لم يجفدي علمني له العليم مما يساء من هلوم وسبخت لي بالكلوم منصرفا بصفدي ناجيت ربي الكريم
بكتب ليس تريم أنوارها وليروم أحمد خير صفدي الله رب العالمين صلى على العادل من في الملاح المكملين عن روحنا وجسدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Sëriñ Tuubaa ala Serigne Djily Abdou Khadir ci noonu nga ubbee macha allah am na solo lool ci Mafatihul Jinaan macha allah di xasida goo xamante ni xasida goo am solo la ku tëdd gi si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi mu bokk ci mbindam mi di xasida goo am solo nga tijjee ak ñun foofu bigal ci say soppe bigal ci am di jaam yi wax dëgg yàlla mboolem ñun toog ci plateau bi si tey jii seen xol sedd na ndax njàng mi wér na te leer na am na solo macha allah waaye Sëriñ Djily bala ñuy ñëwaat ci genn xasida rek ginnaaw buñ la nuyuwaatee ziar na tey nuyu ñi nga xamante ni ñooy topp jataay bi groupe Khelcom communication ñi nga xam ñu ngi koy topp ci seen site bi groupe Khelcom communication di leen ziar war bu baax ñi nga xam ñu ngi doo dab jataay bi Sëriñ Djily bég nañ te wax dëgg yàlla njàng mi ku ko dégg xam ni lambatuwoo ko macha allah di la sant bu baax ci noonu goobee di la gërëm waaye ñu bëggoon rek nga indil ñu ak leeral ci xaside gi nga xamante ni moom nga ubbee muy Mafatihul Jinaan wa maa xaalixun niiraan nga may ñu ci ak leeral ak ni ko sëñ bi tënkee ci tawféex gi nga xamante ni xaside gi làmboo na ko Sëñ Djily Abdou Khadir jërëjëf sëñ Abdou Khadir Thiaw jërëjëf ci kàddu yi am na solo lool xaside yi moom dañ ko waxee rek suñ Mbàkke Soxna Lo dafay wax ne yàlla nañ ko yàlla doole fayal day wax ne xaside yi ndëndum boor la kenn du ko tëggal baadoo la te dafa jot ñu xam war may xaside yi delloo njukkal Sëñ Tuubaa ci xaside yi warmaal ko bu baax ba yokk war may tey settantal njàng mi te di ko jéem a sellal suñ këmti laay kàttan loolu mooy njariñ li Mafatihul Jinaan nag buntu la miftaaxu ku ne xam ne ne ma buntu la boo xam ne tàmbaliwaay la Mafatihul Jinaan buntu àjjana ñu xam ne kon xasida la goo xam ne barewaa na sax ñu bari bu ñuy jàng dal xasida di jàng comme ni ñuy jàng alxuraan di dal baasin miim bu ñu bari bu ñuy dal xasida foofu mooy buntu bi ñu bari ahbabtu la ni ubbee ndax buntu la boo xam ne li ci Sëñ Tuubaa dële li Sëñ Tuubaa dëxëñ dafa yaatu lool dafa yaatu lool lépp ngi ci xasida gi ndax day ab tàmbalikaay xasida yi nag di ma koy waxee rek moom lii na ci moom boromam rek ko xam ndaxte nit ki lu mu ci leeral itam dana ci bàyyi loo xamante ni mooy ëpp ndax sëñ bi rek moom moo xam xasida yi waaw sëñ Abdou Khadir moo ne xasida yi moom yaatu na géej la goo xamante ni lépp loo wax rek la nga bàyyi moo ëpp la nga wax ndax sëriñ bi moo ko waxal boppam ni julli gi ci géej géej ak yëngatu bi mu daan def lépp waaye daal ni xasida yi mooy samay kiraama te day mel ni ci biir xasida googu nga ubbee fa la ko doon waxee mooy kiraamati xatt ya di waaw kon day mel ni daal ni mbindum loxo mi mooy ay kiraamaam nga ubbeek ñun ci jataay bi ba pare ubbee ci xasida googu day mel ni kon tawfeex la loolu macha allah ñuy am mbégte bu baax di wax dëgg yàlla ndax dalal gi ñu la dalal fii suñu xol sedd na ci suñu xel tamit dal na ci macha allah kon Sëñ Djily dañuy ñëwaatal rek ci genn xasida bégal ci soppe yi insha allah waaw كفيت كل دار يله بسر لا إله إلا الله عبلي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسرى كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يله صل بلا إله إلا الله صلاة مغني بسلام الله بسر لا إله إلا الله صلاة مغني بسلام الله بسر لا إله إلا الله زنت خسيدتي تي سكورا ولم تصل يا مالكي سكورا أكرمتني إكرام من ما سافعل وكل ما أردت منك فعل آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في حروفي وخيرها وجدت بالمحروف
ملكتني بكونك الكريما ما خاد لي تفسير والتكريما أعطيتني ما الخلب أنسى كلما مدى من الدر ما تسلما كافأني من ماله كفءا أحد بما لخير ساخ كل من جهد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفءا أحد ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجه للأكرم أنفع الكرام والدرري بخير دين الانسرام أسأله كونتي الخزيد خارقة لحادة مفيد يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صل وسلم والتقبل الكلام من على خارج الحروف بما يفوق سن من محروف لناس من الحروف خالد رباه يا من كفاه الخرور والنباب ولي يا رحمن يا رحيم يا أيوة يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم صلاح مسلما على مسحسن الخلاح سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Sëriñ Tuubaa. waa kay jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadir Ndiaye Wakana Haqqan macha allah ci Wakana Haqqan boobu nga ñu may léegi di xasida gu ama am solo day mel ni xol yi gën naa seddati wax dëgg yàlla macha allah bég nañ lool képp koo xamante ni yaa ngi ci plateau bi sa xol sedd na ndax njàng mu wér mi ñu fi dégg wax dëgg yàlla di leen wax ni mbokk taale bi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen groupe Khelcom communication di leen wax ni émission bu mag bii nga xamante ne mooy waajal màggal di 18 safar di jataayu xasida yi mën ngeen ko am en direct ci YouTube bi ngeen dem topp ko incha allah jataay yu am solo la ñuy def ci safar gi wax dëgg yàlla sëñ Djily Abdou Khadir Ndiaye Wakana Haqqan lan moo waral sëñ Djily Ndiaye Abdou Khadir Wakana Haqqan waaw. sëñ Abdou Khadir jërëjëf Thiaw jërëjëf waaw loolu day li ko waral mooy yàgg bëgg rek ak sopp yàgg bëgg ak sopp ak itam li sëñ Abdou Lahad di wax rek ne murit bu ne war naa fexe ba yoru xasida def ko sag matt foo jëmi fi ak matt gi ku lay xam-xamee la ak matt gi ku lay jàppee la ak matt gi ku lay bàyyi la ak matt gi mooy loolu nga tee genn xasida di ko jàng ku lay xam-xamee la ak moom ku lay dégg la ak moom waaw nga ko defee may jàng yi ci des yi ma man yëpp boole kook moom waaye nag mooy sama fas bi nga xam ne moom mooy sama fas bi may war loolu naa ragal féet day xañ a wërsëg waaw jàpp genn téye yëpp mooy xasida gi xëy na nit ñi miin gi ñu ko miin ak man ak yàgg gi ma ko yàgg ba fu ñu ma dégg may jàng Wakana rek te mënu maa jàng ba bàyyi te loolu ma ci Wakana ak fu ñu ma xool sama loxo xasida gi muy doon Wakana moo tax ñu dem ba dàkkantal tur yi sëñ Djily Ndiaye Wakana Haqqan ba mu siiw te xasida yi itam moo mel noonu ndax xasida yi ni nga koy yëkkatee noonu lay yëkkatee saw tur xasida day yëkkatiw tur xiiwa siiwal gi lépp ñu yaakaar nit ñi waaye xasida gi la xasida gi la ndax xasida boo ko jàppee rek mu jàpp la waaw jërëjëf dégg na sëñ Djily Ndiaye Abdou Khadir Wakana Haqqan ndeysaan loolu mën nañ ci seede lu bari wax dëgg yàlla bi ñu xamante ak léegi mi ngi bëgg a def ab diir ngay taalibe Serigne Saliou waaye tamit te ñii ñu la xam noonu lañ la xam mooy yar bi ak teggini ak worma ji fonk xasida yi tamit te day mel ni Serigne bi daana wax naa ne xasida yi de day ndënd mbur moo xam ne kenn du ko tëggal ba doola fépp fu ngeen di dem di ko fa yëkkati war ngeen a xool jataay boobu bu baax te yow tamit ñun suñu jataay bi dañoo doon ay nit ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ waaye am nañ fulla ci ju toll ni képp ku ñuy jaarale fii ci site bi di groupe Khelcom communication dañuy saytu sam njàng ba xam ni war nañ koo tegal ay kilifa ñu doog laa invité fii waaye wax dëgg yàlla bi ñu la saytoo it xam na ni njàng mu wér ngay jàng ndax daaj bii nga njëkk a daaj di daaj bu Baye Abdou Lahad Touré ku ne xam ne njàngam cosaan la te njàng la moo xamante ne fu ne mënees na ko faa jàng wax dëgg yàlla sunu xol sedd na ci sunu xel dal na ci wax dëgg yàlla di wax tamit ne ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp seen groupe bi di groupe Khelcom communication mën ngeen ko topp à direct YouTube incha allah waaye sëñ Djily da nga wax sànq ci sa biir wax lu am solo mooy xaside yi ak ndaw ñi ni ñu ko jëlee wor ma ji ñu ko war a jox ak njàng mi ngi ko jàngee ak xeeti njàngin wi sànq da nga ci def benn soññe boo xamante ne daa mel da nga cee potoxlu waaye dama bëgg nga dellu si insté ji ndax day mel ni jamono toll na foo xam ne ndaw ñi daw nañ wuti xaside yi
waaye nit boo dawee wuti dara war ngaa xam li nga wuti lan la boo ko xamee war nga ko téye xam ni nga ko téye ndax it nag xasida yi dëgg la mooy sunu ngañaay waaye wor ma ak jox ko yitte moo ci jariñe ma bëggoon nga def ci ab soññee ci sun ñun maas gi nga xamante ni ñoo daw wuti xasida yi ban soññee ngay def ci loolu suñu ji la Abdou Khadir. jërëjëf Cheikh Abdou Khadir bala maa yegg ci loolu damay sant bu baax groupe Khelcom communication seen taxawaay ak seen liggéey macha allah te di ko rafetlu bu baax itam te xam ne ñoom wax dëgg yàlla taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ci war a jàpp ndax ëtt bi day ëttub Sëriñ Saaliw te xasida yi fu mu yegg Sëriñ Saaliw nag xasida yi fu mu yegg Sëriñ Saaliw lu ci ndaw ñi man Sëriñ Saaliw moo tàggat xasida yi tàggat ndaw ñi ba yittee ndaw ñëpp jëm ci xasida yi loolu liggéey bi Sëriñ Saaliw la te mën naa ci seere ndax ci daara yi laa ne woon nekkoon naa njàpp ndal ak Daaru Salaam ñaaru Baye Sall Ndiaye Touba ak Cheikh Atta kon loolu ñi jaar ci daara yi sama jëwriñ yi xam nañ li may wax nii waaw kon nag sëriñ daara ji suñu daara groupe Khelcom communication bi suñu daara nañ ci jàpp bu baax a baax te xam ne nit ki moom lam am da koy fonk dëgg la waaw olof day wax ne loo xamul noo koy def nam la defa tax dëgg la yaa ngi dégg wakaana xaq nag Sëriñ Saalihu Mbàkke dara wax ne képp koy jàng dem ci fasaalil man saalihu moom wakaana dafa desoon te wax nañ ne itam wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniina ndimbalu yàlla la ndimbalu yàlla ñeel na jullit yi kon nag wakaana moom te wax nañ ne foo ko jàng fukki kër ak juróom benn yi la wër yëpp yaaru seen kaaraange waaw boo ko wakaana xaqan boo ko jàng da nga am ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ridaaka wa ridaa rasulika alayhi salaatu wasalaam wa furxata jamihil muminina wal muminat amin ya rabbal alamin waaw te itam mboolem lu jafe day jàpp ne yësri loo mbii li si taxasara tayasara kon nag wakaana lépp a ngi ci biir wakaana sëñ Abdou Khadir Mbacke suñu turandoo ay jamono ko masaana ñëw ci moom di ko nuyu danaa ko mbaa wakaana nga waaw wakaana nga ba muy jox xasida yi bés bu ne ak xasida ga ñu war a jàng bi mu ñëwee ba ci wakaana dana wakaana kulli yow min bés bu set wakaana ma ku koy jàng ku ne ab soldaar nga bu taxaw boo xam ne yaa ngi défendre jàmm waaw ndax Sëriñ Saaliw dana bu ñu xasida Sëriñ Tuubaa gii ñuy wax wakaana ay yëg musiba yi am ci réew yi da ngeen ko dégg fii ci Sénégal loolu de sëñ ji li dëgguma la ci waaye dama dégg ci menn mag mu am solo mu ni waaw soxna Astou Gawane dafa waxoon ni daane jamono jàmm ji mu am bokk na ci wakaana xaqan gi ñuy xëy di jàng ak Minanu Baay Xadim daane jamono dina ñëw buñ dee jàng wakaana xaqan ak Minanu Baay Xadim jàmm ji dina bari lool waaw kon loolu nga ci wax da ci am dama ko ci firndeel di xasida goo xamante ni maanaam lépp da ko ëmb di xasida goo xam ne ko teddi ki mi ngi ko tëggee gànnaar wax nañu ci weeru koor la ko liggéey ci bisub alxames sax am na ñu wax ma ngay wax ne naajeytu rabbi bi seer ramadan seeril amaani wal munaa wal fayadaan fa bay duwaa ngoogu ajran kabira wa sawaban wa jasa wal wax dul fii ramadaan na jasa waaw daane wax te biir xasida gi tamit daane ahtaytani jamiha duuna salabi wali taquudu suxla waxta talabi waaw nga xamante ni kon xasida la goo xamante ni day mel ni boo ca jàppee maanaam lépp day daal fekk si ndax ku toll ni Sëriñ Saaliw bu ne xasida wakaana xaqan ku koy jàng nag ma ci fasaale la dégg naa sax yegg na ci ba ni ku ma ci fasalu dinaa ci fasal sama bopp sikkuwut li may waxaat foofu tuuti waaw groupe Khelcom communication bii li ma ci waxaat mooy day liggéey daa bokk ci jëfi Sëriñ Saaliw yi dëgg la ndax ñi fi nekk Sëriñ Saaliw leen defar dëgg la kon nag lii rek tegtal la dëgg la ndax Sëriñ Saaliw moom dalee leer na am na ko ñëwoon ci moom ne ko Mbàkke day sa gone yi mu ne ko yorumee gone ay kone laa yor kon nag ku nee nga ci dëgg la waaw tey Sëriñ Saaliw lépp lu nit di def ci média yi muy kii waa këram ñi ngi ci mën nañ ko loolu te xereñ ci kon nag lii rek exemple la ci li may wax nii dëgg la kon nag daara joo xam ne wax dëgg yàlla gëjaaniwuñ dara gëjaaniwuñ dara lépp loo xamante ni lu war a jàll la ñu war ko yaata ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi muy xasida yi muy waxtaani borom Tuubaa groupe Khelcom communication mi ngi nii ci Touba 28 masha Allah di ci woo nit taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nag ndax moom dafa yaatal ay mbiram daa ubbi buntam te liggéey Sëriñ Tuubaa lay def jaarale ko ci Sëriñ Saaliw kon nag mi ngoogu ginnaaw loolu ndaw ñi bu mbir boo jógee jublu ci dara xasida da ngay xam li ngay jublu lu mu doon xasida yi liggéeyu mag la di loo xam ne dafa am leer am ngërëmal yàlla am ngërëmal yénte bi am ngërëm kullu nit yàlla yëpp yu baax yi xasida yi ndaw lu ci ne te sóobu ci bulu ci ab xaalis yitteel bulu ci ak col yitteel bulu ci adduna yitteel naa ngay lay doon sa yitte moo doon liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa na nga ci jiital pas-pas boobu liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa rek te xam ne mbooleem boo pas-pas boobu bu nekkee ci nga sóobu ci mbooleem loo bëgg da nga ko am ndax dafa ak jalbu xasida yi fu njariñ nekk da koy ñoddi mu ñëw fu lor nekk itam da koy dàq mu dem yaa ngi dégg kon lépp a ngi ci xasaa yi yaa ngi dégg kon xasida yi moom nan xam ne
nan xam ne xasida yi mooy lépp kon ndaw lépp lu ci kii rek nañ am na ay royuwaay mooy jàngkat yi mag yi ñoo nekk sunu kanam ñu leen di roy tumuraanke wuñ kon roy bu ñuy def itam di soppi daaj yeeg ak way yi xew àddina ak yooyu yëpp nañ koy bàyyi day dam araf yeeg yu bari bari loolu sax ci laa bëggoon a ñëw ak yow di laa lay Sëñ Abdou Khadre yan daaj lay faral di jàng waaw voilà siko jërëjëf man nag si Abdou Lahad Touré waaw moo ëpp samam jàng ñu bari moom laay jàng waaye ku dégg may jàng da nga xam ne ndongali Jili Njaay mooy jàng waaye ku dégg air bi da nga xam ne si Abdou Lahad Touré jàng si Abdou Lahad Touré moom air bi waaye ku dégg itam da nga xam ne Sëñ Jili Njaay Wakana Haqqan mooy jàng kon xam naa dama lay bàyyi nga daal di may mbokk télé bi tuuti rek ci daaje Sëñ Abdou Lahad Touré ñu daal koy barkeeloo si Abdou Lahad Touré moom laa jàngoon léegi de waaw dama ñoo bëgg nga mayaat ñu tuuti rek waaw fi barsaxin ma xabrin kun la wasaran wa min kurubin wa xawfin najiyalew laa taxtabir bima laysat bi xaadiratin wala tuxayibu raja fiika yalew wasqina ma min maayi kawsari man ixtarto min jamihil xalqi yalehu man kaana yurshidu saa xayin wayliku saa kufrin wa yansuru man yasaaka yalehu muhammadin maskayil xaari xaidina li jannatil xuldi yawmal asri yalehu alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafaw li yawmi diini yalehu subhaana rabbil izzati ammaa yasifuun macha allah wa salaamun alal mursaliin wax dëgg yàlla sunu xol sedd na mboolem ñi toog ci plateau bi wax dëgg yàlla seen xol sedd na wax dëgg yàlla rëcc wuñ dara loo xamante ne groupe Khelcom communication doon nañ la ko invité fii wax dëgg yàlla jànkat yi fi jaar bari nañ de macha allah waaye wax dëgg yàlla tey ji li nga ñu tegal njàng la moo xamante ni wax dëgg yàlla fu ne mënees na ko faa déglu te sëriñ bi lii la soxla mooy njàng mu wér mu set mu sell nga xam ne boo ko déggee ni ngay tuddee ba yi di xam ne li ngay def nii jox nga ko yitee lay sant bu baax te di la gërëm di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke sa yaakaar ji barkeb Cheikh Abdou Khadre sa turandoo li ngay bugg ci xasida yi yàlla na ko sëriñ bi defal waaye ku ne xam na ni waajtaayu màggal la ñu wax nekk ci safar gi te xam naa ni yàgg nga ko bëggalee soppe yi waaye dañoo bëgg nga indil ñu dara ci wolofalu ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu lañ bëgg nga maññe ko seen Jili Abdou Khadre ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba Bamba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba gisunu kenn xamunu kenn déggunu kenn ku mel ne Bamba gisunu fenn xamunu fenn déggunu fenn ku nuru Bamba Bamba du maasum fore du maasum bu rakki kàngam ëskëyi Bamba waxam ja day set jëfam ja day set jëmmam ja day set sang di Bamba foo fekk waayam day gëni baayam gëni ni jaayam cey waayi Bamba ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba ñépp a ngi may yéem man maa ngi la yéem ñu bokk la yéem yéeme nga Bamba ñépp a ngi may soow man maa ngi lay soow nu bokk lay soow waare nga Bamba jëm nga ci yàlla jëme ci yàlla ñi soxla yàlla jaajëfe Bamba yéefar ya tam nan jullit ña tam nan ku nekk tëb na wut si la Bamba yéefar na day rey jullit na day roy ñu ba roy ak roy ngir tële Bamba mënee fu laa roy mënee fu laa rey yow yaa rëyuk may marhaba Bamba man jéemu maa roy te jéemu maa rey damay fexe bay sa tooli Bamba démb amoo maas tey ji amoo maas doom xallëg maas kenn nga Bamba defar nga képp defar nga lépp defar nga fépp bokkoo ci Bamba sa lor ji dem na sab coono way na sa may gi ñëw na doo ñeete Bamba saw gàcce rot na saw tagg jot na te kañ la jot na ma kañ la Bamba xare nga fépp dàq nga fépp wasal nga fépp nooyal nga Bamba ku naa kiré ngi karambasa ngi kabla basa ngi ndar xam na Bamba ndakaaru xam na waa Mbàkke xam na
waa daw me xam na na lëf nga Bamba waa dex gi gis na waa jéeri gis na waa fépp gis na sa jëf ji Bamba te yàlla gis na yónneen ba gis na saaba ya gis na sa jëf ji Bamba subhaana rabbi rabbil izzati macha allah Serigne Djily Abdou Khadir macha allah moom de xanaa liñ ci kii rek mooy gàtt gi émission bi wax dëgg yàlla bëgguñu woon mu jeex waaye day mel ni sama technicien bi ngi may wax ne liñ amoon ci waxtu dafa jeex wax dëgg yàlla xol yi sedd na macha allah lépp lu ñu la doon séntu ci invité la bi biñ ñëwee am nañ lu koy suñu jot wax dëgg yàlla mboolem képp koo xam ne ñi ngi topp jataay bi wax dëgg yàlla seen xol sedd na message yi wax dëgg yàlla gars yi bëgg nañ lool wax dëgg yàlla ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla na nga dajeek tawfeexi sëriñ bi li nga bëgg ci xasida yi yàlla na ko sëriñ bi defal kon Cheikh Djily Abdou Khadir dañ lay bàyyi nga def ab tàggatoo ak sama mbokk taalibe sa sopp yi nga xamante ni ñu ngi fu ne di la bàyyi xel wax dëgg yàlla seen nuyoo ak seen tàggatoo incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Khadir Thiaw jërëjëf jërëjëf waa groupe Khelcom communication di rafetlu bu baax di am mbégte mu yaatu ci dalal gi nga xam ne ci ngeen ma dalal tey jii waaye di sant soppe yi ci njiital sëñ yàgg ba mi nga xam ne moo ne ci jëwriñu soppe yi waaye di sant bu baax soxna Boussa Mboup mi nga xam ne mooy sama yaayu groupe bi soppe yi itam moom tam sëñ Ablaye Samb rajo Jant bi FM di sama xarit di sama soppe maa ngi koy jaajëfalaat moom tax di ko jox wàcc waayam ak imam Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy dalal jàngkat yi ca Jant bi moom sama xarit la lool waaye di jaajëfal baax sëñ Abdourahmane Niang xalifab sëriñ Baara Niang imam ca safar ga bu ñu jógee fi fa lañ war a dem di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan bu baax itam studio bi li ngeen ci bëgg ak liggéey bi fi ngeen ko bëgg a yóbbu yàlla na leen suñu borom def lu kawe seen jort te barke liggéey bi ba yéene yëpp mën a yegg ci daraja Xaadim Rasul yàlla nañ sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla nañ Sëriñ Tuubaa nangu suñu liggéey yàlla nañ jekku màggal gi barke borom Tuubaa ok jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadir ci tàggatoo bu am solo boobu mooy mel ni tàggatoo la boo xamante ni wax dëgg yàlla bëgguñu woon émission bi yam fii waaye day mel ni mbirum média moo demee noonu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ni lii moo nekkoon seen émission waajal màggal 18 safar ak jataayu xasida yi ak jataayu jànkat yi muy mel ni sunu xol sedd na di leen wax ni ngeen topp seen jataay bi groupe Khelcom communication incha allah am na yeneen jataay yoo xamante ni mi ngi ñëw ci kanam di sant suñu techniciens yi groupe Khelcom communication di siyaar sama technicien bi di ko sant bu baax di Serigne Cheikh Touba Faye wax dëgg yàlla ci montage yu am solo yi di siyaare sama cameraman Serigne Khadim Faye Serigne Massamba Lo Serigne Touba Mbaye maa ngi sant ñëpp Serigne Cheikh Fall Touba bàyyiwuma kenn Serigne Fallou Faye mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ne liggéey bi fi ngeen ko teg foofu rek la macha allah ci kaw jërë ngeen jëf groupe Khelcom communication ci kaw ci kanam. Safar. Grand Magal de Touba. Safar. Grand Magal de Touba. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.